gannaaw bi ñu nemmikoo ni donga daara yi dañuy dem ba am ay at yu baree bari kenn du leen defal benn formation du ñu am métier bu ñu jógee ci daara yi loolu di waral ñuy daw ci borom sareet yi wala sax ñuy dugg ci naka su dul noonu. Génération Saalih andi slogan wu un talibé un métier. taalibe bu ne ñu fexe ba mu am métier mu xam te mën ko am diplôme bi ñu formé ko ba mu mucc ayib mu mën a demal boppam. Génération Saalih gannaaw boo xamee ni ay téeméeri donga daara fas nañu leen yéenee formé ci at mii tàmbali nañ ko fii ci Touba ak ñetti téeméeri donga yi nga xam ni bëgg nañ koo formé ci biir dëkk bi. taxawaay bu am solo boobu moo tax Serigne Bassirou Mboul moom Serigne Mountakha Bassirou gannaaw ba mu gisee lu am solo lii mu jokkoo ak Génération Saalih décentraliser mbir yóbbu ko ba ca Mbul maanaam fanweeri kilomètre digganteem ak Touba. ci jàppandalu état bu Sénégal jaare ko ci fonds de financement pour la formation professionnelle et technique ak taxawaayu centre de formation professionnelle privée de Diourbel Serigne Cheikh Ndiaye am ci ay taxawaay yu am solo ba ñu mën a former ñeent fukki taalibe fële ca Mbul ci ndimbalu 3FPT. gannaaw fanweeri kilomètre yi nga xam ne Génération Saalih def nañ ko ba ñëw ci Mbul Kayal ci dëkk bu sell bii di dëkkub Serigne Mountakha Bassirou Serigne Bassirou Mboul di ka ko fa teewal. ñeent fukki dong yëpp jot nañu seen ay lijaasa tàggat nañ leen ci wàllum plomberie ba mën nañoo installer bâtiment. diirub formation bi nag mi ngi toll ci juróom benn weer dong yi xerañ lool ci wàll ñu ràññee ca bu baax a baax magum jëmm moo xam ni lu néew juróom fukk jàpp juróom benn fukki at am na ko jox nañu ko métier tey jii ba mu mën a engagé bâtiment liggéey ko jël xaalisam def ci poosam. dañu koy teewlu balaa ñuy jox kàddu gi Serigne Cheikh mi doon formé donga yi waaye itam Serigne Ibrahima Ba bu Génération Saalih Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo doon taxawu formation bi ak école bi le Serigne Bassirou moom Serigne Mountakha Bassirou dana yëkkati kàddu ñu wan leen bu baax xale yi naka la ñuy liggéeyee ak ndox mi muy lu am solo. alhamdulilah rabbil alamin ñu sant bu baax a baax ñu ngi sant tam suñu sëriñ sëñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne moom la sëñ Mountakha Mbacke xalifa général des mourides teg fii si dëkk bi. di wax ni comme ni nga ko waxee rek ñu doon def formation ñun ndongo daara yi ñu def formation si wàllu plomberie. loolu formation boo xam ne dañ ko yàkkamti woon ñu ndongo daara yi formation boobu nag boo gisee sëñ bi indi ko fi si ndigal partenaires yi nga xam ne ñoom la ñi doon formé ci nga bokk. si laa bokk. am nga diplôme bi tey. maa ngi sama diplôme. tey jii ku la woon ci tuyau bu dagg wala bâtiment. waa ji fii ne di des jant bi tey jii su fekkoon tey jii ab tuyau daa dagg nii wala ab robinet dagg nii tey moo ma fa jaaree soob yàlla balaa ñoo jul timis gi nga xam ne léegi mu agsi soob yàlla ma def maa dak ko formation bi loolu xalaatuma ko woon. am naa robinet sama kër waaye bu daa dagg damay wooy plombier waaye fi mu toll benn plombier mënut a lekk sa xaalis fi mu toll maa ko defaree saa bopp. fii ci Touba Mbul la moom booy moom xam ne benn plombier dootu fi lekk xaalisu kenn ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi jaboote fii Touba Mbul ndax ñi nga xam ne ñoom mooy donga daara yi mun naa ma ne ko ñoo ñu doon def formation bi lu toll si ëppoon na ñeent fukki nit ak juróom kon nag formation boobu mun naa ma ne ko def nañ ko juróom benn weer maanaam defati suñu jëmbat suñu fula ak fayda ndax ab donga kat amul lu ab sëriñam loolu sa sëriñ dugal da nga si am sa fula ak sa fayda jàpp nañ ko fula ak fayda ñi doon tàggat nañu ndax dañ fi daa ñëw di yendoo ñun di fanaan ñun fan yi fi war a am yëpp jàngal ñu ne ñu war a jàngal kon sant nañu di sant sama diplôme ngi nii ana mu jox ma Amadou Matar Gueye bi fu ma ko jox léegi nii jox ma ko nii nga xam ne tey ji bu waa ji waneen ma ko wane bu baax a baax maa ngi nii Amadou Matar Gueye ngi nii ak diplôme am moo xam ne ab benn plombier mënatoo lekk saab xaalis fii de waaw jeex na. formation bi nag moom jaar na fa mu war a jaar ndax daara dafa ànd ak métier te dañuy ñaan yàlla maanaam bépp xale boo xam te ne bii génn nga ci daara maanaam am métier mënal sa bopp dara dafa neex bu njëkk da daan génn ci daara yi rek dem jaayi wala ñu dem def leneen comme ay gone lañ li ñuy ñaan yàlla mooy suñu borom jàpp leen ba formation bi jaar na fa mu war a jaar jeex na ñu rendre leen seen i diplôme su ëllëgee ñu jariñ seen i parents loolu rek lañ ci jublu woon man ak monsieur Diallo moom. formation bi li ko jiitu dañ cee dox wax ci sot nañ ci ay xalaat ba tey yàlla def mu sotti bañ leen ni jox seen diplôme kon loolu sant yàlla la ndax bañ fi ñëw yéen lañ amoon. yéene pour mu sotti waaye yàlla mu dara teewul dimbal nañu ba mu àgg ci ni ñu ko bëggee ba ni ñu déggee kàddu ndongo yi sax dafa mel ne kawe na njort kon loolu ñu ngi ci sant formateur bi nga xam ne moom lañ ci àndal waaye itam di sant sëñ bi tamit ci disponibilité bi ndax jamono ji daa toll foo xam ne ni
wàllum formation ñi ko joxul gëdd dafa bari te moom bokk ci waaw ndax téléphone rek li ñu jokkoo mbir mi intéressé ko daat ko ñor ba li ci am yëpp ci la amee ndongo itam ñu ngi leen sant ndax bu fekkoon dina andi formation bi te def leen ci fulla wala def leen ci itte kon wax dëgg yàlla fii muy ak du fa ak ndax ñun dañuy wax un talibé un métier bu ñu amee métier te amuñu talibé du sotti kon dañ koy àndandoo rek su ko defee am ay talibé am métier boo xam ne nii soobee yàlla di ngeen ko mën a jëriñoo ñun na Génération Saalih xëy na mën ngeen di gis rek mooy faral di ñëw waaye association bi dafa am ñu ma àndal comme ay kilifa yoo xam ne ñoo ne ci bopp ba mais suñu Fallou Niang mi ak suñu Abdourahmane Seck ñi ma àndal xëy na li ëpp ci liggéey bi ñu ñoo koy dox dari damaa gën a oyof rek ñu dama yónni may dama ko ñëw waaye liggéey bi ñoom ñoo koy coordonné ndax tey ji boo xoolee formation bi ni mu demee xëy na ci école ba ñu ko woon defee ca Diourbel waaye ci ay négociation loolu moo attu ñu mën leen a fekk si ba seen dëkk bi loolu nag ay nit ñoo ko dox wax ko du lu yomb waaw dafa am ñu ne ci ginnaaw di ci coordonné di ci taxawal ba tey mu agsi suñu partenaire bi nga xamante ne mooy 3FPT aussi mën nu ko fàtte ndax lii bu antoo yàlla ak ñoom ñoo tax ndax association bi dafa mel ne day rôle link rek lay def maanaam day fexe ba formation bi ñëw ci daara ji formation bi dafa am ñu koy fay xëy na yéen fayu leen mais am na ku fay kooku fay nag mooy état du Sénégal mooy 3FPT xëy na ñun suñu rôle rek mooy fexe ba formation bi agsi fi ci anam yi nga ko bëggee ku mel ne sëñ Ndiaye mi nga xam tamit moo yor école bi muy centre formation privé bu Diourbel ñoom aussi amal nañ leen ak cant ndax fii daa xaw xëcc formateurs yi nga xam tamit nangu nañ fee toog ay bis yoo xam ne dañu fiy nekk di fi yenn di fan ba formation bi ci kii ñu delluwaat loolu aussi du woon du yomb waaw lépp ci négociation yi la bokkoon kon day mel ne santantal rek lay doon waaw te yéen tam ñu leen di ñaan nii ngeen defee formation ba mu àgg mu bañ a doon loo xam ne da ngeen koy xëcc si ay trois dugal ko ci ndax métier boo ko amee da nga ko jariñoo incha allah rabbi association bi yemul ci fi yem ci formation bi dinañ xool noo xamee ni dañ leen ci jàppale ba ngeen mun ko jariñoo soit muy ay stage wala muy ay xëy waaye nag loolu dafa nekk loo xam ne daa yombut ndax xëy na formé junni nit moo gën a yomb dugal utal fukki nit liggéey waaye nag daf ci am loo xam ne tamit yéen da ngeen koy bàyyi xel mooy li ngeen mën ngeen di ko pratiquer waaw ndax xeet nafar lay doon ci yéen du tee tamit ñun tamit ñu ngi waxtaan ndax sëñ bi ñu jàkkaarloo rek léegi ñuy ñëw ñu ngi am lu ñuy waxtaan yoo xam ne ni ci wàllu ndox mi moom ci lay yëngu su ko defee lépp loo xam ne daal dinañ fexe ba ngeen mën a jariñoo seen métier incha allah dinañ ko def waaye nag bëgguñu tamit ngeen di ñu xaar comme formé nañ leen outillé nañ leen li des nag mooy ngeen jéem a demal ñun tamit ñu àndandoo daal di xool nu mu gën a jëmee kanam ñu ngi jégalu baax nag ci kàddu yu jaxasoo yi. sant yàlla bu baax ci bim ñu mayee tawféex ñu jot ci formation bi ñu ne fan la jëm ñu ne mbul loolu mooy sànni lëg ci lay gi dama ñëw sama kër man sant bu baax ci loolu sama kër sëriñ maa ngi sant yàlla it ci bi nga xamee ni formation bi nañ ko waxee woon defee nañ ko nii yàlla dimbale nañu ba ñu defee ko noonu ba nga xam ni eggale nañ ko tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim eggale nañ ko ci alhamdulilahi rabil alamina di sant Génération Saalih bi nga xam ni moom itam ca njëlbéen nga ba nëga ni ñoo ko ànd di ko dox ba bisub tey bii di sant formateurs yi nga xam ni ñoom itam dañoo bàyyi seen njaboot ñëw di fanaan fii ay fan di fi yendu di liggéey di former dongo yi yàlla dimbale nañu ñoom itam ba ay jàmbaar lañu def nañ seen kemtalaay kàttan ba li ñu bëggoon am nañ ko ndax li ñu bëggoon mooy comme niñ ko waxee un talibé un métier mooy dongo bu ne ak métier am dongo yi ñoom am nañ métier ndax métier plomberie dafa bokk ci métier yi nga xam ni ëllëg ñoo fi ëpp avenir ndax ñëpp a koy soxla dëkku taax yëpp a koy soxla àll bi ñëpp a koy soxla kenn ku ne sa kër faaw nga am fa robinet ak ay wanag
loolu mu ngi ñëw ci suñu kanam bu boobaa dañ leen di soxla fu ne kon ñoom am nañ métier bu baax boo xam ne nañ ko fonk nañ ko sàmm ginnaaw loolu nag ñoo ngi leen di xamal ni danañ leen jox seeni lijaasa te duñ leen bàyyi noonu ñoo ngi ak seeni tur seeni téléphone ak lépp ba nga xam ni danañ leen topp bu ñu leen mënee defal stage dañ leen ko defal bu ñu leen mënee defal li ñuy wax renforcement de capacité dañ leen ko defal bàyyiwuñu dara donc tey dañuy def rek cérémonie bi ngir tëj formation bi waaye danañ continuer di jokkoo ak formateurs yi di jokkoo ak ñoom ba nañ ko bëggee lépp ñu amee ko noonu incha allah ci darajay Xaadim Rasul jërëjëf sëñ Bass maa ngi lay sant bu baax di la gërëm mbokk gi nag dama bëggoon nga defal ma ko ak taalibe nangul ma taalibe gi moo ma gënal mbokk gi fuuf jërëjëf. mi nga xam ne moo ñu indi lii ñu ndongo yi muy formation bu am solo ndax tey sunu borom dogal na tey ku fi yàlla dogal ba nga xam ne wàcc nan la soo demee di nga am métier ñu ngi ko ciy sant di ko si gërëm ak sëñ bi nga xam ne moom moo ko dox mooy ba agsi fii ak ñi mu àndal ñëpp ñun ndongo yi nag sant nañ bu baax a baax ndax formation bi wax dëgg jaar na yoon ndax monsieur Diallo Cheikh Mbaye def nañ seen kéemtalaay kàttan wax dëgg li ñu formé moom dugg na suñu bopp bu baax a baax loolu kon sant yàlla ak di leen sant ndax ñoom depuis bañ ko commencé ak léegi tardement amu si bu ci tardement amee si ñun lay doon waaye ñoom tardé wul heure boo xamee ne war nañoo jël cours yi mosuñoo tardé mosuñu leen a xaar ñoo ñuy xaar waaye mosuñu leen a xaar kon loolu ñoo ngi leen ci sant di leen si gërëm wax dëgg jàngal nañ ñu bu baax a baax ba jàngal ñu loo xam ne sax wax dëgg tubaarikàlla tey ñun ñii fi doon ñu doon formé koo ci jox tey bâtiment mën na koo installé ci diiru 6 mois kon loolu xéewal la ak seenu baax ak seen nangu ñoo jox seen xam-xam ndax bu leen neexoon bu ñëwee dañuy toog nii waaye ñoom saa yi bu ñëwee toujours dañuy encouragé diñu wax def leen nii diñu xamal li nekk ci plombier diñu xam ne plombier noobal la yooyu yëpp duñu ko wax kon loolu ñun dañ leen ci sant di leen ci gërëm sant nan bu baax a baax ndax ñun ñëpp am nañ xam-xam boo gisee mbooloo mi bari woon nañ waaye dongo yi dafa am ñoo xam ne dañoo na liggéey boo xam ne dañ koy def Poroxaan ñu ci bari foofa lañ nekk di préparer màggal gi kenn ku ne daal say boo mën ngaa demal sa bopp fi mu toll nii ci formation bi ci diiru 6 mois yi ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ngeen baal ma àq. di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu Serigne Cheikh Ndiaye di ko sant bu baax di nuyu mbooleem ñim àndal sëñ Ibrahima Ba mboolem mi sëñ Fallou ak mboolem ñu àndal ñëpp xam naa ku lim juum waaye ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii tey fekk ñu fi li ko waral itam mooy ab liggéey bu am solo boo xam ne da ngeen ko fi doon def ba yàlla dogal mën naa ne mu sotti dañ koy tëj tey jii waaye ni ko sëñ Cheikh wax rek ñu ngi ñaan itam mu continuer waat rek loolu lay ñaan mu bañ a yam ci nii rek waaye teewul nag sant nañ ci lii bu baax a baax waaye dañu bëgg bu gën a dolli ko rek ci ni mu ko waxee lii nag bi muy am ci gannaaw yàlla ci loxo sëñ Ibrahima Ba mi ci la jaar ñu daa ci wax dëgg yàlla mu am ci yitte bu baax mën naa ne moo ma ko yëgal bi ma ko yëgalee xamal man ni muy doxee wax ma ñu ko seqal ñëpp ma rafetlu ko baax ndax loola ñi ko sos ay magi daara lañ ñoo xam ne dañoo jaar ci daara ba jóge ci xam ne war nañoo dimbale seen moroomi daara ngir buñ jógee ca daara ja am luñ yóbbaale comme ñoom ñi ko sos maanaam maanaam seen magi daara lañ laa bëgg a wax ñu am yéene ju rafet loo xam ne ñoom xam nañ lay njariñ li ndax jaar nañ ci daara bañ jógee xëy na am nañ métier wala amuñu métier waaye xam nañ daal njariñul ne ci daara ba noppi am métier ñoom xam nañ njariñam loolu tax na ñu yéene ko loolu donga yi ci daara ji xam naa ñoom ñu cee dox ba yàlla dogal ñu am ci buntu dem ba
ñu bari xam ko ñu leen ci jàppale kon loolu moo ñëw ba fii ci dëkk bi rek bi nga xamee ne sëñ Ibrahima ba wax na ma ko itam ma daal di waxtaan ci gaay yi muy Amadou Matar ak Muntaxa Kan ñoom ak donga yi waaye fekk ñoom itam ñu yittewoo ko baax a baax keroog bi defe naa liñ bindu woon rek ëpp na defe naa jege na 100 personnes ci daara yi waaw xëy na du ñàkk ay benn itam ñu ci dugg ngir bëgg ci amaale xam-xam waaye loolu daal doon jëf ju rëy doon loo xam ne maanaam ne sëriñ bi ngeen ko defal sëñ Muntaxa ngeen ko defal ndax itam bu sañoon ñu jógee ci daara ñëpp yóbbaale micc sëriñ bu sañoon def noona waaw comme defe naa niñ ko waxee sax ci daara sëñ Saalih daana am ci daana ci am defe naa ci lañ ko tàmbalee sax kon daal loolu doon liggéey bu rëy bu am solo ñu koy rafet lu baax leen ci sant bu baax a baax wax ne lii moom mboolem kilifa yëpp rafet nañ ko ndax kilifa yi seen métier mooy daara rek ca buñ sañoon it ku jóge ci daara ëllëg du ñee kenn ku ci du ñee du am leen lu muy ñee ñeneen ñi waaw ginnaaw ba mu amee la muy am ca daara ji ba noppi du tee la ñeneen ña doon am ci seenu ngone ñi nga xam dañoo tëb rek jaruñ daa dem jàngi métier bu lu mel ni amee ñoom buñ delloo du ñee ñooña jaru tee ñu yóbbaale lañ am ca daara ja yóbbaale seen alxuraan yóbbaale seen ngërëm yóbbaale seen weer baax ak yooyu yëpp boole ko nag ak métier kon loolu daal dafay lu am solo te liggéey boo xam nag mën naa ne liggéey bi yàlla rek la ak sëriñ bi waaw loolu moom bu fekkee dañ leen ci fay itam day mel ne fay suñ borom gi ak fay sëriñ mu ëpp kon ñu ngi koy rafet lu baax den ci sant bu baax a baax a baax waaw Ibrahima kon yaa ngi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen ci sant ñi ngi santaat tam ci bi nga xamee ne yàlla dogal na bi ngeen ko toggee ba mu ñorit sëñ Cheikh mii ngeen teg ko ci loxoom mu ñëw ci dëkk bi ak ñim andi ñu gis tam moom bi yitte jum ci am waaw jamono yu ne mi ngi woote ci suñ xalaat la ci déglu naa ñu nu ngeen ko bëggee rek ngeen waxee ko noonu moom loolu lañ ci wax waaw wax dëgg yàlla mënoon naa ñëw rek sax duñ xam nu mu demee mu seet nu mu ko manee rek mu defee ko noona waaye defee ko noonu day naan ñu da ngeen xool yéen ni ngeen ko bëggee rek ñu defee ko noona waaw am ci yitte baax yàlla dogal ñi nga xam ne ñoom la fi indi itam wax nañu seen yitte ak seen taxawaay ci njàng mi ak seenu laabir itam ndax ki lay jàngal moom bu la laabiree rek day daal di yomb te loolu gis nañ ko ci baax kon ñu ngi leen sant ñoom itam jàngkat yi nag moom muy donge yi ñoom itam alhamdulilah am nañ ci yitte ndax bu fekkoon ne dañoo waxtaan yéen sonn ci ba ngeen ñëw ci amuñu ci yitte kon it danañ metti lool waaye ñoom it nag xam nañ li ngeen leen di jariñ waaw yaakaar naa liñ jota ñaar ñi jot a génn fee di leeral rek day wane ne kon liñ leen doon jàngal xam nañ ko waaw kon xam naa nag bari nañu teewut sax ndax am na ñoo xam dañoo dem Poroxaan ngir di waajali màggal gi foofu teewut nag bu ñenn ñi teewee rek teewaa lañ ci des ñëpp waaw ni ko sëñ Mamadou Matar waxee woon léegi itam kilifa yi di yëngu ci wàllu njàng ak ci santé bi ñoom ñëpp ñu ngi nii directeur école bi muy Cheikh Faye ak principal bi muy Diouf ak Kër Ndiaye mi nga xam ne moo yor casse tout petit bi ak ñoom ak infirmier bi ak mboolem ñi yëngu ci wàll googu gépp kon ñoom itam tey ñëw nañ fekk cérémonie bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay boobu waaw xam naa kon duñ guddal ñi ngi sant daal di jot li cantuk sëriñ bi itam ak ñaanam te ñaan li ngeen def suñ borom fay leen ci ngeen di fay projet bi itam suñ borom def ci xéewal ba mu gën a avancé bu baax a baax ba ñu bare ci dongee daara yi mën koo jariñoo ak sax ñu dul ñoom koy ñaan baax ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. Mouhamed Bontaga Diallo, formateur en froid et clim et plomberie sanitaire. Donc Dame Gam bon soo xoolee kii alimentation bi ko dimension yi bokkuñu bon dama bëggoon léegi xam pourquoi fii nii ko ñoo am PEX 20-25 et ensuite ici sorti yi ko ñu am 14-18. pour ñu am ko. pour réduction bi. xam nga kii réduction la. te famille la. ñu def ci réduction. 14-18. muy maal.
mâle femelle moo dugg fii pour nga mën a am lii xam nga kuddu ego la 14 18 soo ko ci defee xam nga fii moom moo ko réditionné pour nga mën a am lii mooy alimentation PEX alimentation lii moom mooy nourrice lii mooy nourrice nag moom lu efficace la ndax dafa am jamono boo xam ne bu duggee ci salle de bain yi ba benn bu ne dem fa mu war a dem fu ci am problème au lieu que ngay bu doon vandare da ngay tëj lépp taxaw te fekk plombier bi bu fekkee mu jàpp day indi ay complications waaye léegi nourrice moom fu ci am problème tëjal fii yenn ni branchement yi di dox ba nga mën a woowee sa plombier mu lijjanti ko tey ndox mi du taxaw kii mooy PEX 25 kii mooy te ego waaw ba tey encore kii mooy te sorti te femelle te 25 femelle kii mooy 14 18 kii mooy robinet 1 et demi gis nga ko moo dikk fii ba léegi gis nga lii moom bouchon la pour en cas ëllëg seen nga bu dee fële moom fii lay contour bi départ nga mën a alimenter bâtiment bi yëpp ak kër gi yëpp wasalaam. ñeent fukki nit yooyu bokk nañ ci taxawaayu Génération Saalih bi mu amal ci biir Touba ak li ko wër ngir fas yéenee tàggat 300 doomu aadama am nañu noppi ba jot seen lijaasa ñii ci la ñu bokk seen ndongole Mourtala Gaye fii ci Mbul Kayal ngir TS TV.